yàlla boobaa yéen bis bu ma leen jàmboo bàyyi def ci yéen émission seen si bi dinaa ko fay. ci baatin ba tey amul benn problème. billaahi da ngeen toog site bi xoolal billaahi laa wax de bu ngeen dof la site bi laa wax site bi laa wax si internet bi bii nii. un vidéo yéen ko am benn vie. site bi bu sëriñ moo koy fay. tàkk na day tàkk jëppet. site bi maa ko taal li daa am kon nag noo koy fayati. maa ko taal ma site bi. boo yem ku fi def émission man nga gis Moustapha Dramé ma def émission ni ma ko taalee siru la maa ngi ko tuyee xamoo sa xol dinaa ko rocci mu fay xamoo sa xol bi dafa sell de seetlu de dangaa doon ku baax man xam naa loolu doo ko def boo doon nañ doxal suñu émission léegi Cheikh waaw ñu ëpp ci ñoom billaahi wal kitaabi te dinañ xale jigéen ñi nekk Ndakaaru yëpp wala jeeg ji nekk Ndakaaru lan jeeg ji bu ñu waxoon jeeg doy waar de lu ma wax la bu ma kenn mu ngi wax lu mu xamut man du ma xamul de kenn amagut ma xama ci yàlla ma toog di la fenal man. oustaz yi nga wax de. dama ne la man sëriñ laa kilifa laa damay toog fii nit soldat lam jigéen ba fii ne ma oustaz diw. yi génn télévision ma xam ko ci Sira xam ko ci gën a xam nit ñi Ahmadou Bamba ak Cheikh na Tidiane na ma tëddee ne ma nangami fois. wala mu ne ma mbaraan na ma lekk sama xalal dem. ci ay ñun fuñ jëm bu fekkee li ma wax amul 31 décembre boobu ma fi bàyyi. boo gisee léegi ustaas yi mëntuñoo wax addis wala aya bu yéem kenn parce que seen làmmeñ ñi moo ko wax mais seen ruux yi dafa tilim nu ko doy na waxuma nag borom xam-xam mel ni Oustaz Hady Niass ci maandu teem ak tegal yàlla am na ñeneen ñu mel ni moom am na ñeneen ñu mel ni ñoom waaye bëreetu ci jamono at mu bees dama ne la at mu bees mii ñuy jàll muy 31 décembre bi su may jeexal dina wax juróom-ñaari personnes yi war a gën a àdduna ci ren mi. tudd seen tur moom loolu c'est bon nga bàyyi ko mu dinaa ko tudd di Cheikh deuxièmement bi. waaw. 31 décembre bi li mu ñëw. xale yi jigéen yaa ngi istati rek. xam nga yàlla dafa wax ci alquran wa is qulna lil malaa'ikati isjudu lil aadam mu ne fasajadu ila iblisa abba. wastakbar wa kaana minal kaafiriin. li mu bëgg a wax foofu. c'est que ay boobu borom xam-xam yu bari jàng nañ ko di ko firi. mais maanaam firi mi dëgg ci xaqiqa mënuñ koo xam. dafa des quoi. parce que boo jaamu yàlla bu sell te selloo mënoo xam firi xaqiqa bi gis nga Iblis. bokkut ak Yonent bi sallam. Yonent bi sallam. xam nga ne diw mooy baayam diw moo yaayam Seydi Hadji Malick xam nga ne diw moo baayam diw moo yaayam Mame Borom Touba diw moo baayam diw moo yaayam. keneen Iblis ba léegi. nit ñi mooy la wax diw baayam diw mooy yaayam xamoon nañ daane malaayka la far nekk si diwaale malaayka yàlla wàcc ko ci kaw suuf ci jàngale la waaye ndax xam nga ne Iblis ba fi ma toog di waxee yow ni mu ngi dund waaye léegi ma laa benn affaire Seex mu ngi dund Iblis waaw mu ngi fi dund di tëgg concert yi yëpp yow ma laa benn affaire musiciens yi di wéy nii yow loo leen jàppee yow non man kay maa lay laaj delloo naa ñooñu Iblis ay woykat rek laa leen jàppee barke alxuraan du ay woykat ñooñu Iblis dëgg Iblis. mais ñooñu ay nit ñu baax la nag sëñ Moustapha. yéen wax la astafirullah. ñooñu ñu ngi bégal gars yi. musique haram. Cheikh wax astafirullah ci micro bi. waxal astafirullah dem rek. musique haram. waaw. déglu ko haram. émission bi moom ñoom ñu nekk fii de musique. da boole góor ak jigéen ci benn néeg. wala ci benn bayal bu yaatu. ñuy fecc. de risuwante loolu haram yàlla haramal ko. te ku mboolem ku koy def. nga toog ne ñi nga bëggal nit ñi képp kuñ bëggal. kon ñooñuy sëtu Iblis yi. maanaam te nag danaa ñu mer tey. waaye dama am benn xarit boo xam ne ak mënoon guitare yow ñëw Abdoulaye boobu mënoon guitare musicien la moom xam nga ma sama waxee la waaye sama fu ñoom ma ne ñoom laa la wax. musiciens yi ñoom ñooy Iblis animateur mbalax maan yi animé. ñoom ñooy doomu Iblis yi ñii déglu musique dagg xaaj dem ci soirée ñoo ñooy sëtu Iblis yi ñoom ñëpp bu ñu safa lañ jëm barke alxuraanu karim yàlla du ci jégal kenn. di nga tax xanaa kenn fi tëgg. dama ne yàlla du ci jégal kenn. baax na gis nga ma ne. mais ma Seex. Seex. waaw dëgg dañ koy wax ñu ne yàlla dafa bëri yërmande. yàlla nangam. alxuraan yàlla xamal nañu ne safara day fees dale te àdduna yàlla amul effectif bu ko doy. nee nañ safara xam nga lu mel dina fees de. bu waar yi day fees dal guddi te jumaa yi mëntu am fukki nit ñaar sappi yu baax xamul jën jumaa waa jóge am fi Ndakaaru lu dul ajjuma waaw loolu misaal mi yomb na. doy na wax dama ne la musiciens yi ñooy Iblis
animateur yi nga gis fii yëpp buñ dee safar lañ jëm. déet. barke alxuraanu karim kenn la yàlla du jéggal yàlla bu jéggalee musiciens yi. jërëjëf sëñ Moustapha. non Cheikh bàyyi ma wax la yàlla bu jéggalee musiciens yi jéggal animateur mbalaxmaan yi jéggal ñiy dem ci boîte yi kon léegi lu neex waay defal. yéen nag foo bàyyi seen bopp yéen ñii di def ay affaire sëriñ. nee naa la di dóor ñenn ñi nag. nee naa la ñun yomal seen mbokki sëriñ si non xam nga problème mooy seen mbokki sëriñ si daloo ci seen bopp. maanaam xam nga maa ngi ñëw sëñ Moustapha. mais ma safara si xam nga safara sax ñi fa dugg ñëpp xam naa ne maa leen di dalal maanaam maa leen dalal. amul problème danañ ci ñëw. maa xamoo sëriñ si. bëri ñëwal xam bu njëkk dañuy paralysé. jërëjëf sëñ Moustapha Dramé ko. taxal ma la barke rasulillah bëri na sëriñ si wax ñoom xam bu njëkkee dañuy paralysé man moom xam naa du ma dekkaale bopp kéem daal si. léegi may ñu ko. Cheikh. billahi wal kitaabi yow mais seetaan ñu waxante dëgg akulaay temps la jëm ñaaju gi bu nekkoon siraat bu nekkoon jéggim siraat maanaam yomal xiyaam bu doon tey ci misaal xam nañu naa dafa bëgg a waxi dee nit ñi Pawlish Mbaye waaw moo saaga ñëpp ndey ñëpp la saaga ndey képp koo seetaan saaga na ndey xamul tax xamul wax waaw dafa ne moom waxut ak nit ñi day wax ak bàyyi may yi xar yi ak pitax lay waxat ba ki dee ma seetaan ñu émission benn télé ay 15000 vies la ko doon maa mi toog seetaan léegi ñun ñëpp la xooyee xar ak bëy gars yi di seetaan rek. mooy bi ñu doon def moom bijou non. non c'est que maanaam man dama seetlu. nit ñi ñoo bëgg lu bon. moom li bon ak yu fi manqué yi muy def moom la Sénégal yi bëgg. léegi nag waaye léegi nag déglu ma tey ma wax leen. jëm ñaaju gi bu nekkoon njëgim seetaan. waaw. ñu ne pont baa ngi. adduna bi yëpp rang. billaahi wal kitaab moo leen ko jant bi tiim tey jii. ñu ne pont baa ngi nii. kaay la ngeen jéggi siraat. kenn du des. yàlla taxaw. yor ngotom nii. Mikaël taxaw. Asrafil taxaw. xasara ka sale. yor seen ngot. ne képp koo xam ne wóolu nga sa jëf ju baax. jub nga. xam nga am na xadis bu ne. haysu maa kunta. maanaam ittaqilla haysu maa kunta. ragal yàlla même bu ngeen nekkee seen ron lal yi sax. ragal yàlla ko bu fekkente ni yàlla nee na kenn ku nekk mu ci yow. kaay jéggi siraat. non dana bëri ponkal ñu dem dana bëri ponkal ñoo duñ dem. billaahi wala kitaab da nga gis borom ustaas bu def mustaas nii. sol 3 morceaux comme man. dàq fe mokkal chéri yi salaam. xoolal bu ne mu ngaa jéggi buñ ñu ko bip ba mooy toj. est-ce que xam nga ne ustaas yi danaa ñëw ci ñoom ak sëriñ si. loo bëgg a wax bu ma ne ustaas yi ak sëriñ si. dama fu ma ko teg. kuy sëriñ. nekk ci mandu. ak njub gu ma sëkk. man waxuma la de. waaye ustaas yi mi gis fii ci rajo yi ñuy waxtaan nii. ñu ëpp ci ñoom ragaluñu yàlla. mos nga dégg benn ustaas bu toog ci benn rajo naa la musique dafa haram mos nga ko dégg. bàyyi ma ci xel. non dégg ko doo ko dégg. bàyyi ma ci mos nga dégg ustaas bu toog ne la lekk ko xalalu jàmbur ci lu teg bakkan dafa haram mos nga ko dégg. laaj naa la ko. loolu borom xam-xam ba nañ ko wax. mos nga dégg ustaas bu toog ne la njaalo dafa haram njaalo ba nañ ko wax. lu tax. yoo xam ne damaa war a tudd seen tur. donc pour lan. déglu ma seen turu ndey seen turu baay ak seen tur. ak at yu ñu xam. ku ne ak dëkk ba nga dëkk. mooy juróom-ñaari kilifa. yi ma gis ne dañoo faatu ci at mi. non duñ la permettre. waaye déglu jàllale ko ci site bi de. danaa ko wax de. non mënta nekk. xaaral waa problème moom mënuñu ko. waa di déglu ma la Cheikh. non loolu moom mënuñu ko. waaw d'accord naa ma ne. waaw. da nga maa di posé question. damay ñëw ci bilan bi ma émission bi ma def bilan bi daa lay wax. non permettre nañ la nga wax leneen mais lim ñi nga xam ne dañuy dee moom loolu duñ ko nangu ci site bi. naa tudd seen tur nag tey bi. non man kon duñ ko jàllale. dana jàll de. déedéet soo ko jàllale sax dama koy. buñ ko def bu jàllut ma dem def conférence de presse. maanaam damay def. sëñ Moustapha nañ jàll ci leneen. damay def conférence de presse. déedéet su la neexee. damay def conférence de presse. su la neexee nga boole ñu neneen 221 wanaa leen mu war a def sama émission lii ñu ne dañ koy jàll.